bidaadi wa aqlaami ñoo ngi sant yàlla minu may bànneex bu neex bii sëñ Cheikh ñoo ngi sant yàlla minu may bànneex bu neex bii xam nga bànneex bu neex bi mooy lan mooy baatu wala xadd karam naa bani adam ku ko yàlla defal desul la dara mu teg ci wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan gis nga wala xadd karam naa li muy neex neex am na lu ko gën a neex maam Adama mi sunu maam ñun ñëpp soxnaam maam Hawa 20 fois la seex 20 fois muy 40 doom Moustapha lu garaw laa lay wax maam Adama 20 fois la seex muy 40 doom mu caatloo benn doom mu yonent yàlla Siisa li tax Siisa amul seex parce que dafa gungewaale leeru yonent bi léegi bay Cheikh diggante maam Adama ba ca Aysa mboolem yonent bu fi jaar yàlla ay nit la booleel nit yooyu seen ruux ak sa ruux ñoo maase bi yàlla yi tibb mënoon na la boole ci ruux yooyu waaye mu dencal la waayam ji rek sallallahu alayhi wa sallam yonent bu ñëw jàll yàlla bloqué sa ruux rek yonent boobu ñëw ak ñi mu àndal jël ruux yooyu roof ci jëmmo ñooñu ba tey ñu ngi tëdd dekkeeguñu yowmal xiyaam rek yàlla di denc ba yonent bi ñëw mu ni ko walaa nag waxoon naa gaañe wala xadd karam naa waaye yow dinaa la wax kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar dinaa fexe ba yow yonent bi sa xeet ak ku bokk ci sa xeet yéen a gën ku dul yéen jamono yonent yàlla Muusa dafa amoon benn waay boo xam ne lu ñaaw loo xalaat ci àdduna def na ko muy naan muy njaaloo muy lu mu loo xalaat ci àdduna def na ko mu génn àdduna waa dëkk bi jël ko sànni ci ginnaaw dëkk bi yàlla yónni yonent yàlla Muusa ni ko waa ji ñu sànni ci ginnaaw dëkk bi ndax mbonom demal nga jëli ko nga sang ko ndax nitu aljana la yonent yàlla Muusa nee na ma stressé ci lool waaye comme digalu yàlla la ma jëli sang jullee suul waa dëkk bi ñëpp di ma mbamb bi tàkkusaan di jot la Jibril yegg si ni ma yàlla nee na li tax waa ji nekk nitu aljana yonent bu fi jaar am nga téere Muusa la yàlla joxoon tawraat mu ni ko téere boobu turu yonent bi Wahyit la ci tudd waa ji dafa màndi bay tërëf gis ñu toog di jàng téere bi mu xuus ci seen biir laaj leen lu ngeen yor ñu ni ko benn téere la benn waay lan wax ni yonent lay doon mujjik jamono lay ñëw ku ko bëgg sa yàpp yaram aram safara waa ji yëkkati bi mu yëkkati bi téere bi xool ko foon turu yonent bi ci téere bi ni ko bëgg naa la te gisaguma la ko yàlla baale waaw yow mi bokk ci xeetam nag waaye sax waxuma la bokk ci xeetu yonent bi de waaye lii neex ci neex yooyu yëpp waxuma la beneen réew waxuma la àdduna bi biir Afrique am na ci dëkk yoo xam ne boo tuddoon turu yonent bi xamuñu ko wala déet biir Afrique rek am na ci dëkk yoo xam ne yëguñu ni l'islam mu ngi dox biir Afrique waaye ñun lu nu defal yàlla ba mu boole ñoo mag ñoo xam ne boo bindoon lettre bind ci Xaadimu Rasul même buñ ko foree Màkkatal Mukarrama Sëñ Muntaxa lañ ko indi ndax mooy xalifaam lu nu defal yàlla ba am Maam Baay Ñas lu nu defal yàlla ba am Seydil Hadji Malick lan la ñu defal yàlla ba samedi ak dimanche bu jot ñii ñu ngi cant ñii ñu ngi gàmm te mboolem dëkk yi jàng alxuraan fi mu toll nii déggoo leen guerre fan yi te ay jullit ñooy guerre xam nga lu ñu leen ëppale ñun cofeel bi ñu am ci yonent bi waaye ñoom ñun lu ñu am ci diina ñoom ñoo ñu ko ëppale muy jumaa yu rafet muy dàkko yu rafet muy xam-xam bu bari muy gën ñoo neex baat ci alxuraan waaye jàmm ji ñu am li ñu teg yonent bi ci cofeel moom la ñu amul ndax mës ngaa dégg bayitu mahabbatiyal muxtaar ku ko mës a bind ci àdduna ku dul sama Mbàkke waxuma la yeneen bayit de dama ne la mahabbatiyal muxtaar yi sayidina ku ko mës a bind ci àdduna bëgg naa yonent bi ak bëgg naa yonent bi ak bëgg naa yonent bi ak waaye bëgg naa yonent bi ba mu jeex tàkk gisuma njaboot gisuma dara loolu dimension boobu mu toll ci yàlla loolu la ko yàlla fayee boo koy tudd rek waaye nag
sëñ Cheikh damay bëgg di dund yonent bi ba dara dootuma sonal moo tax bu may dégg léeg-léeg nit naan Mouhamed Mbaye mi dama koo sopp ndax dafa bëgg Serigne Touba daf may jaaxal wax boobu dañ koy wax te def ma ko sax muy tiitar xam nga lu tax def ma ko muy tiitar mooy yàlla dafa ri tax kenn amul foo jàpp ci moom mënoo gis loxoom mënoo gis tànkam da ngay xool ku yàlla jàpp nga jàpp ko mu bokk ci missionnaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yépp mu jox ko yonent bi ma bokk ci réew moo xam ni kuy xool ci sama TikTok di nga gis bi may wax ci Cheikhul Khadim digganteem ak yonent bi fii mu ne ci Medinatul Munawwara te yàlla boole ma ci ñi seen tànk gàtt ba musuma dugg bureau jàmbur di wax sama soxla ba fii ma toog ak yow di wax ak yow. Sayyiduna Muhammad waaye addi Serigne Touba radiyallahu taala anhu yaani mahabbati al muxtaar sayyidana radiyallahu taala anhu wal a'la wal walada dégg nga ko dam ni ñu ngi ñëw kii moom sëñ Mbàkke moo ma xaw a tëj tuuti rek waaye bu duloon loolu damay ñëw rek dugal ko bépp murit bu waxuma bu dem Makka de bu jaaree Baabu Salaam rambal liir fi nu bind maa bayna xabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna xool sa kanam gis tampon turu yonent bi gis tampon turu Aboubacar gis tampon turu Omar ibnu Xataab amal nga Cheikhul Xadim potaat ci yonent bi zaakal malaazu lazi arju najaata bihi dunyan wa uxra layti xawluhu jaar mu ne fa layti doon na ma neex lool jaaru may dëkkandoo xawluhu ci wetu yonent bi Mbàkke Balla ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaayu maam ak mboolem ku nekk Mbàkke te ku sant Mbàkke te ronu tant bi dafa am ñett ñoo xam ne dama am xaasiya ci ñoom sëñ Abou bu Sëriñ Fall mu bëgg ma lool ba ma xam ko sëñ Abdou Samad bu Sëriñ Soay mu bëgg ma lool ba ma xam ko ak sa waajur sunu baay Abdul Karim borom Makarimal Axlaaq bi may jox million boobu léegi matagul ñeenti weer mu ngi téye million bi nag maa ngi banque bu mënatuma taxaw mu téye ko nii di ko dóor ci suuf maanaam yàlla bu mu jëm góos yàlla ñëw droit ma ni ko kër goo gis am na taawu yàlla am na taawu borom kër taawu borom kër nag mooy ki njëkk a judd waaye taawu yàlla mooy yàllaay xool ku ko neex ci famille bi mu def ko taawam bu ñëwul ñëpp xam ne ñëwul bu waxee ñëpp d'accord ci li mu wax bu kontaanee ñëpp kontaan bu jaaxle ñëpp jaaxle bu ñëpp jaaxle bu mu xoolee bu ñëw kooku mooy taawu yàlla ci kër li ma bëggoon wax nag Cheikh yegsi na te bëgguma ko woon wax ci ginnaawam bu ma sañoon bu ñëwee rek day toog Sëriñ Mbàkke bu toogee ma wax kàddu yi ma wax loo ndax maa ngi nii gàmmu laa war a dem te bëgguma sama sëriñ dugg ci tànt njëkk ma fa sëñ Mbàkke nag bu wootee ku ñëw bu mu la jaaxal ndax dafa mën nitam sëñ Mbàkke bu wootee ku ñëw bu mu la jaaxal ndax dafa mën nitam man ñii ma yaroondool yëmbal xam nañu ni sama tànk dafa gàtt Nsafa xam nga lu tax ñu ragal yàlla kumpa sëñ Mbàkke nag dama ànd ak sama mag sama xarit sama soppe sama féete
di Serigne Amadou Diagne Foteka mu nekk taalibe Serigne Fallou Souaïb jeex tàkk ci moom baax lool te Serigne Fallou ku tabewul doo dem aljana yàlla nee na ku fiirul doo dem aljana ku tabewul doo dem aljana Serigne Ahmed jàppuñu ko ndax daf ñi day fajal nit soxla da nga koy jàpp ndax dafa am yëg ci nit ñi boo xoolee 5 heures de temps mën naa wax ni wala 4 heures de temps def nañ ko fi te moom moo ma soññi ni ma maa ngi solu de ma ne ko ñëwal ba ci rond point bi rek dinañu jiitle ma koy wan ne xam naa fi ba génn jee Géejawaay mu ne ma xamoo fi tourné oto bi moo ma indi man mi ko waroon indi moom moomu jëndi fii waaye li ko waykat yi xàmmee ci ñaar bokk na ci kàddu néew na jëfam bari na Ahmadu kàddu néew na jëfam bari na te day wax ni ku ma xam bu ma sañoon nga avancé ba nit ñi xam ko xam nga lu koy nit sa programme bisu Serigne Souaïbou ba muy def mu guddi lool du ma ko animé 2 heures du matin 3 heures nga déparé Ndakaaru ñëw Touba ngir yëg ni ko yëg naa sa bés yi yëg boobu la la fayee moom itam ba déparé këram te xat lool ni dina ñëw sagal si la te damay wax ni ñaara ngi nii miinu ma ko ci gaa ñi ministre booy dajal aljuma muy julli juma man di miinu ma ko yéen a ngi koy gis dajeeg ministre rek muy julli ci aljuma juma man loolu dama ko bëgg dama koo xool ba tàyyi mais yombul ma gis ko bi ci des mooy ku ñuy jiiñ teraanga ku toog ci tànk lu mat 1 heure de temps yombu leen te ñun nitu télé duñu xaritoog li ma jaaxal ñun ci suñu bopp duñu xaritoog ku ñu soog dañuy xaritoog ku ñuy wër ci moom intérêt ñun duñu xaritoog koo xam ne daf ñoo soog te ki ñàkk cofe la moo ëpp doole ki lay dimbali ndax li mu ëppale ci moom muy xolam moom la jox ba mu jeex tàkk bu sañoon bu lay seetaan kenn dootul wax boo ko ne woon dinaa la seet si tey dootul am jàmm ku mu xam wax ko bu dee nit da lay dimbali ci teraanga nag boo ne ko maa ngi lay seet si yow yaay def itte yaay xam heure bi xam nga noo koy xamee gis nga ku ñàkk buy tudd bu amee ngénte di tudd lu mu gën a jege si da koy fàttali nit ñi borom teraanga buy tudd benn yoon la koy wax yow yaa koy njëkk a kose jàpp ko bis ba yaa koy jiitu waaye yooyu yëpp Ahmadou ànd ak ñun ci ngorom ànd ak ñun ci mbaaxam ànd ak ñun ci lewetam gis nga bi ngay wax sànq ci bi Serigne Saliou Samb di wax ci Serigne Abdou Samad ci mën a jaamu yàlla moom bu ñuy wax ba minuit jot ci téléphone danaan ma maa ngi tëdd ndax heure bi may jug pour julli fajar mooy tax bu ma guddee tëdd rek daf may sonal te man damay déglu ci nit bu ma déggul ci yow jaamu yàlla rek ak ku mën a doon ci àdduna ma teggi sama tànk ndax bëgguma ku ma yàq kon looloo waral ñëwam tey nga tuddee ko bés bi daaw fekkoon ko ci ay xat-xat ren mu ni ma nu ma mën a def du ma ci yam dinañu ànd ma ne ko man dama cee am part de ndax ki moome bis bi sama xarit la bi ci des jëriñ Samba Xaya mu Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ni màggal Tuuba ñëw naa këram mu xat lool ñaar rek ñoo ma dese ma dem këram ànd ak Sëriñ Xaadim Kebe xam nga di may nit ba ci yàgg nga jël keesu pom kees bu ñu dajjiwul kees bu bees tàkk mu ni njabootam yenu leen ko ngeen dugal ko ci maalu ustaas bi damay lekk pom ba mujj gi dama ko mujj koo fi ndax ba ñu yàq mu defal ñu teraanga bu dul jeex keneen ki ci def mooy kii maa ko invité démb 9h bi ñuy def rendre hommage ci muum yi ñu ne ma indil benn jàngkat ma ne ko sa bés bi suba la ñëwal nga way boo pare nga jàllale ko gis nga li muy way yëpp xam nga di may nit di ko soññi ku tabewul mënoo ko kooku mooy Serigne Cheikh Diop xéewal gis nga sànq ba léegi bi sañ Amadou Diagne bëggee dem dama koy dee ni ko xaaral Serigne Cheikh Diop mu yegg si ma ko koy dee ni ko xaar ko parce que ñun ñaar ñoo dëkk Yëmbal te ngeen meloo yéen ñaar ci ay jikko xam nga di defal ni teraanga di ko ko di ko ko fàttali sa waay gis nga li mu toog ci plateau bi dara safatu ko ci nag bi
ma la koy présenté di la wax ni yéen ñaari yéen a bokki jikko ci moom rek laa doon daal Serigne Cheikh Diop xéewal mii ne sëñ Mbàkke def moo ko def ndax Serigne Fallou docteur Serigne Serigne Soyibo Abo Madiyana Serigne Soyibo Abo Madiyana Serigne Soyibo baatin la feese Bambay baayam gaynde du jur xar doomi gaynde rek lay doon daa àndaa lay mbiram mooy borom weeru koor Abo Madiyana mooy borom weeru koor jooy na Abo Madiyana ndax daa àndaa lay mbiram Bamba ko ne muy kundu samaan diyaadi di faris mel ni moom jafe naa Abo Madiyana def leen nii ñu magal Abo Madiyana Sidi Fagay Demba ma ca Jawar Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar mi nga xam ne ñoo ko bokk di Serigne Cissé mu Cheikh Al Khalifa nga xam ni mu mel Serigne Babacar a ko def ci moom yombuma musuma jox ma naan wala déet musuma bindal waaye melokaanam ak dëggoo moo tax ma jàpp xam nga lu may bañ may wax ci télé bi nit toog ni Mouhamed Mbaye mi li muy sangoo maa ko jox kenn joxuma ko yonent bi moo ma ko jox waaye moom melul ni nit ñi mel ci wàllu ñaan baax na boo ko bëggee nax moom itam ci Serigne Babacar si nga koy nax ndax télé dafa garaaw loo wax ren dañ koy enregistré déwén dañ koy vaar génne wan waaye boo koy nax Serigne Babacar nga koy nax bi ci des li ma gën a neex ci moom ma daaneel mooy ku am kilifa la du def dara te du waxtaan ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ñoo ngi lay ñaanal yow itam yàlla sàmm la ñu ngi kontaan ci yow ñëw bi nga ñëw rëy na lool ndax kii amul bés bu muy toog te du ma la tuddal ndax néew na fan yi man ak moom du ñu gisee wala du ñu toog waaye sànq ba léegi Serigne Cissé ngi ñëw xaar Serigne Cissé mu ngi ñëw ma ne ko man ak moom ñoo bokk Ali Boy mi say Sambay Naar Diarra Sambay Naar coppati Sambay Naar Cheikh Seydi Aboubacar Sy loolu moo doon kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mboolem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.